c'est un immense plaisir de vous retrouver sur votre chaîne leader Sunu People TV, l'actualité chez vous, l'actualité en temps réel. Tey ñu indi leen suñu 35e numéro replay du buzz, c'est toute l'actualité qui fait le buzz au Sénégal et partout dans le monde. Voici les titres. ñu indi leen actualité showbiz tey sunu actualité showbiz bi lan la xuloo bu métti diggante ñaari doom ndey muy kan ak kan muy Adamo ak Cheikh Ahmed Cissé. lan moo waral xuloo boobu noonu si diggante kii di Dora Gueye Wally Seck Momo Dieng et parmi tant d'autres xam naa dinañ ko indi léegi ci développement. beneen bi ci topp mooy sunu chronique du jour ñu ànd ci Cheikh Rida pare di Massaay le développement. comme niñ ko waxee tantôt sur les titres mooy que ne xuloo bu métti diggante ñaari doom ndey muy kan ak kan Adamo ak kii di Cheikh Ahmed Cissé xuloo woowu lu waral loolu noonu kii gars yi nu Dora Gueye la Momo Dieng et parmi tant d'autres Adamo. Cheikh Cissé nag moom day indi révélation moom xam na ne farlu ci benn clan mais juste moom éclaircir les choses moo ko tax a jóg mooy waral mu samp live moom ak Adamo ñuy joxalante jox ma fii jëlal kee Dora Gueye Momo Dieng Wally Seck duñ sa morom yow sa jëm bopp yaa war a yem xuloo bu métti sax xaw naa tàng tuuti ba tey ñuy fàttali tamit ci benn actualité boo xam ne c'est intéressant mooy le fameux Dora Gueye fu mu toll nii jàllale nañ ko fële ci prison ba. moom ak kii ñuy wax ba jaxite ak Imam Ndaw ñooñu dañuy tëdd 3 mois ak 300 000 amende ñoom dañuy tëdd 3 mois de peine ak 300 000 d'amende lañ leen amende muy kan ak kan ba jaxite ak kii di Imam Ndaw. Dora Gueye moom jot naa dem tëddi loolu la ñuy wax ci information yi peut-être nag au fur et à mesure ñuy dem dinañ gën a am yenn sources yi ñu jox leen ko ba tey ci noonu la ñuy def desandi jox leen actualité boobu noonu ba tey ñi ngi doon wax si tantôt les titres que ne xuloo bu métti si diggante ñaari doom day xam naa dañuy dem xooli loolu noonu ñu ñëwaat. constitutionnellement nan la nit mën a doonee nationalité sénégalaise xamoo ko muy benn ñi ñu man bu baax laay jéem a xam ay constitution sama yónne wuti li may jéem a xam mooy Cheikh Ahmed Cissé na bàyyi deru sénégalais yi muy yàq di jaxase sénégalais yi artistes yi mu leen di fenal ku ne mu menacé leen dafa yor say affaire diw ñëw na ci moom pour yàq seen i carrière loolu laa bëgg mu dañ loolu laa bëgg mu dakk sama yónne wuti ay constitution ak ay vocabulaire rek ça m'intéresse pas sama yónne wuti léegi benn point bi ma bëggoon mu leen leer na maa ngi ñëw ci deuxième point yow soo toogee tey connexion baaxul ñëpp xam nga ne artiste sénégalais ngay xeexal sa connexion bi baaxul day dem ak a ñëw boobu ba tey yaa ngi ruus rek di vert di ruus connexion bi demal non dina leer yow déglu maa ngi lay déglu yow déglu rek maa lay déglu dama ne maa lay déglu baax waxal ñëpp xam yow soo toogee tey waaw yow soo toogee tey nga ne artiste sénégalais yi ngay xeex ñoom ngay taxaw waaw ñi ngay waxal dama bëgg nga respecté leen xam ne am neen xel yow yaa taxaw fii nga ne ñaari artiste ñoo la ñor muy Wally Seck ak Viviane Ndour loolu dëgg la léegi yow benn Adamo waaw maa ngi ñëw yow benn Adamo bul fàtte ne Wally Seck dem na ci kaaba gi xalaat yaayam di ko ñaanal bay jooy rongañam di tuuru jullit yëpp seen yaram daw yow yaa taxawoon ci kanami àdduna critiqué loolu jàll soofantal loolu waaw loolu c'est passé maa ngi ñëw loolu wutewul ak dara man ma génn di wax Wally Seck lu bon loo xam ne nii xamaloo ko fii nga fi dugg ne mbirum xaalisu Dora Gueye bi may ma rek fii nga dugg loolu jot li ngay wax nii c'est deuxième yow li ngay wax nii dama ne li ngay wax ak li lay wax c'est li ngay wax ak li lay wax du benn bokkul xaajul bay bokk li ñu lay wax yow léegi ñemewoo li ngay wax bokkul pour déglu non parce que ngay boole ay détails di ko jaxase mais ma daane waaw merci yow Adamo artiste bi nga waxoon ne moom ngay bëggee moo dem ba ca Kaaba ga di ñaanal yaayam bi génn àllaxira ba xolam tooy di jooy jullit yëpp seen xol tooy yow nga takk di ko critiquer di ko soofantal parce que da nga takk jabar waxu la félicitation
léegi bi nga yàq deri artiste boobu non maa ngi ñëw même ma daan rek nga dem même musuma yàq deram musuma yàq deru artiste bi man duma yàq deru Wally erreur dina am mais duma yàq deru Wally man wa deru Wally duma ko mas a yàq boobu àdduna juddoo képp kuy sénégalais xam na ne Adamo Wally Seck du wax mukk lu ñaaw jëmale ko ci moom wala muy yàq deram bàyyil fen ak jaxase ay nit ñëpp ko xam même ma daane wala léegi mënuma daane ñëpp xam na loolu waaw mënuma daan waxal ok yow sa bopp waaw yaa doon critiquer loolu ci critiquer nga wax waaw maa ngi ñëw soo déglu rek da ngay dégg da ngay teey demal lii du lekk du naan da ngay def ndànk nag nga teey demal waa teeyal rek teeyal yow Adamo bii ubbi sa gémmiñ gi ne da nga am looy wax yaa doon lu may wax yaa doon critiquer lu rafet loolu Wally defoon ci yaayam yow dama lay laaj benn question jamono bi nga ko doon critiquer xanaa Wally nekkutoon sénégalais wala yow doonoo woon sénégalais dama ne la Wally Seck sama xarit la entre man ak moom yow loolu soo yónni wu ci entre sénégalais la ak moom sama xarit la juum naa def naa erreur wax naa li may wax jéggal na ma jéggal naa ko comme frère ànd nan ñi ngi liggéey te kontaan na ci man yow nag fexeel ba ñi ngay jàqal seeni der maanaam naan Momo Dieng day tëddee diw Momo Dieng yor naa ay nangamam jabaram jaar na ci man miyaa gise cagala loolu moo war a jeex moo war a arrêté ci loolu laa nekk mais li ngay wax ak li may wax nii sa détail yu ñàkk fayda yooyu damaa bëgg sa yu ñàkk fayda yi boo ko dee wax nga dem sa live nga wax ko fa ñun li lay wax mooy Cheikh Ahmed Cissé nga bàyyi sa yàq der bi nga nekkee lu bon li ngay wax sénégalais yi di leen jaxase loolu lañ bëgg mu arrêté man loolu lay kaas li ngay wax ni ay deuxième la bàyyil yàq der ak sos bàyyil yàq der ak sos loolu la lañuy kaas nga ba ko loolay wax ji léegi mën naa ñëwaat ñëwal ok maa ngi rafetlu la fait que yow nga nangu ne li nga doon yàq deri Wally da nga juum te baal na la loolu lu baax la maa ngi lay ciy félicité dama koo critiqué waaw yàquma der adduna du yàgg ba ma yàq deru Wally Ballago Seck tuuti nga ci jaxase ñu Wally c'est mon frère su ma ko bindee mu tontu ma bu ma ko envoyé mu kontaan ci man te xam naa ne jamono ji Wally dafa bëgg ci man trop sax xamoo li xew Wally kenn du ko laal mosoo gis fu ma yàqee deram man am na fu ma jëm dama lay benn léegi ok d'accord kay demal léegi balaa ñuy dem kon yow nangu nga ne da nga juumoon ci Wally Seck nga jéggalu ko ba mu jéggal nangu nga loolu waaw ok d'accord loolu baax na loolu nit ku baax moo koy def ku juum nangu ne da nga juum c'est bon léegi beneen bi ci def waaw Keba Seck waaw Tarba Mbaye waaw Ndiogu Mbaye waaw Sidi Diop waaw Pape Diouf waaw Mbaye Gueye Faye waaw Baye Demba waaw ñii musicien sénégalais leen wala musicien burundi leen waaw ñoom ay sénégalais lañ dañuy way ok su leen benn gambien jàppale ci seen carrière def ci lu rafet wax ci lu rafet waaw gambien boobu baax na wala dafa bon dafa bon man ngaa def lu baax ba pare bon yow mii def nga yow ko yow jàppale waaw non déglu loolu bul déglu pour tontu non da ngay déglu pour comprendre dama ne sénégalais yi ma la limal waaw waxuma man de waaw dama ne bu benn gambien jógee ca xaj waaw ñëw jàppale leen ci seen carrière def ak ñoom lu baax waaw gambien boobu lu baax la def wala lu bon waaw kay léegi danga may ma tontu nag te nga wàññi wax ji ça dépend ci gambien bi parce que gambien bi mën na def lu baax ba pare bon te yow bu fekkee sa bopp ngay wax mosoo jàppale ak Sénégal may ma rek da ngay jaay say ànd la buri di guddal ay koy di safal ay bajo bëgg mu jàll sa publicité nga ne naa seeti Pape Diouf wala Sidi Diop wala Wally mu defal la sa promotion ci ànd la buri yow mënoo jàppale artistes sénégalais yi lu nu mënul am mënoo leen ko may wax ju ñaaw ngay def sosal leen yàq seeni der moom ngay liggéeyee amoo njariñ bëgg ñu lay woo nga leen di menacer looloo fiy jeex kenn ragalu la kenn faalewu la biir Sénégal nekkal nit lan moo tax li ngay def doo ko def waa Gambie dama lay laaj question non tey man non booba tey yaa ngi may laaj sama live la lan moo tax li ngay def sénégalais yi di yàq seen der xanaa Gambie amul ay artistes tontu ma waaw très bonne question léegi may ma tontu loolu xanaa wala Gambie amul bës laaj nga ma noo doo may ma tontu merci waaw bi ci njëkk du sa live da ngaa taal ma taal ñu connect live waaw mais man nga demandé yaa ma demandé maa ngi ñëw yaa ma demandé live la nga demandé ma man mais même ma tontu la léegi dama ne xanaa li ma non da ngay bàyyi sànq ba da ngay wax may tontu bu ma dee wax da ngay déglu yow tamit mais yaa ma laaj même mu tontu la waaw léegi da ngay bàyyi ma posé waat question bi mu gën a clair sénégalais yi jot ci
Momo Dieng mi ngay jël boo yàqee deram teg boo doyalee nga teg jël mi yaa gisee teg yàq deram teg Viviane yàq deram teg Doro Gueye teg kilifa yu baax yëpp yàq seen der ñu ay sénégalais ngay xaar ci ñoom di leen menacer pour ñu jox la xaalis di leen menacer pour ñu woo la téléphone di la jéggalu te faalewul na dama ne xanaa waa Gambie amul ay artistes wala Gambie amul buzz wala Gambie mënoo ko faa def maanaam Gambie am na ay artistes waaw wala déet tontul. ok waaw su ma leen waroon a menacer xaw ma eau de javel laay jël xaw ma saabu laay jël mais. du ma leen menacer dama leen di menacer loolu nga bëgg a wax non. waaw mais dama ne Gambie laa wax. am na ay artistes wala amul ay artistes. soo laajee ba pare da ngay am tuuti dal may nit ki mu toon demal. dama ne ñooñu bu ma leen waroon a menacer xam naa sa eau de javel Zador bi laay jël. mais li ma bëgg a tontu ci loolu mooy. waaw. man. waaw. nekkuma ci dominu. waaw. Gambie. waaw ak Sénégal. waaw. nekkuma foofu. fan nga nekk. merci. waaw léegi nag yaa ngi màgg ndànk-ndànk nii rek ngay def. di wax non non mënumaa màgg de amul fii amul ay màgg ak ñàkk a màgg parce que ay deru sénégalais ngay yàq. sénégalais yi la ko may ngay jël seen artistes yi ak seen doomu réew di yàq seen der ñu la ciy jàppale. calme-toi. demal nga yàq deru waa Gambie Gambie ga nga dëkk man dëgg laa lay wax duma la jay. moo nit ñi ku la neex fenal ku la neex sosal. mais maa ngi ñëw. non non il faut nga nekk nit. non mais maa ngi ñëw. waaw kay demal maa ngi lay déglu. ok. waaw. yow li ma am man. waaw. yow amuloo ko xam nga mooy lan. mooy lan. yow ak man du benn ndax man sénégalais la. waaw gambien la. ci même temps. waaw. kooku nag bu ko yàlla mayee loolu. noonu waaw. mu xam Sénégal xam Gambie. waaw. fu ko neex daf cay wax. déedéet. Sénégal Sénégal da nga fay sosal nii ay nit di fa duul Gambie lan nga fa xam li nga xam léegi li nga xam Gambie lan bëgg nga génnee nga bàyyi waa Sénégal xam nga Gambie dara génnee ko loo xam Gambie. non da ngay am na ay artistes. non da ngay déglu. loo xam Gambie mosoo loo xam Gambie génnee ko léegi génne li nga xam Gambie. waxal ñu ngi lay déglu ci live bi. question la. question la loo xam Gambie. ok soo ma déggoon doo laaj question bi. waaw non non dama koy laaj. ok léegi xaaral ma répété tuuti parce que déglu pour comprendre ak déglu pour mën a tontu du benn. waaw. nit ki sénégalais la su ko neexee wax Sénégal man duma ab Gambien bu jugee fële sénégalais la. loolu la boo nekkee sénégalais. merci question baa ngi ne may ma tontu. sénégalais dina toog di yàq der di wax lu ñaaw di sosal ay nit di sosal ay gor di wax lu ñaaw. non da nga yow baaxoo ci société Cheikh Ahmed nekkoo ku baax. non ndànk rek ndànk rek. nekkoo ku baax. ndànk boo seqee ak Cheikh Ahmed da ngay dal tuuti. su dul loolu aw ma lu may seq ak yow du ma fi nekk sax di détail dama ne la. man li ma bëgg laa la wax dama ne la. nga arrêté di taf artiste sénégalais yi di yàq seen der. di jël nit ñu baax ñi Sénégal di yàq seen der di leen sosal. loolu laa bëgg nga arrêté waxu nit laa la wax. leneen li ngay wax ni yëpp di wiiri ñu naan sëñ bi daa bëri xam-xam technique communication la. loolu yow la intéressé man ay dëgg laa lay wax sosalaate bi ngay sosale nit ñi di yàq seen der nga arrêté ko aw ma jot aw ma temps bu may nekk fii di benn ak ñaar moomoo nit ñi. nekkal nit. nekkal nit. man fii gars yi nekk nekkuma fi. soo paree di nga noppi de. boo répété yéeg ba ci kaw di nga wàccaat ndànk dal noppi déglu. loolu moom déglu moom di nga ko def moom kuy wax ak man di nga déglu munoo ci dara. waaye yow nekk nit ñi di yàq seen der yi rek. waa ba tey pare ko pour nga ne ma ne wala. waxal. merci. yow li nga war a gën a jënd sa àddina actuellement mooy seetu. taxaw ci seetu bi rek xool sa bopp loolu rek daf lay doy tontu. lu tax li ma la xanaa dama xool ci seetu xam nga lan la damaa dem seetu bi toog xool sama bopp xool sama carrière xool fi ma jaar ak fi ma jaar ak nit ñi fi ma jaar ma xool loolu xool jamono ji ma xam ne Adamo sensé na lu bëri même bu dul 85% may ma daaneel 90% la Cheikh Ahmed li nga doon tere Adamo ne da koy def ci yàq der li nga doon wax ne Adamo dafa bon di ko mbubal Sénégalais yi moom nga nekk di def jamono ji c'est la même teg yàq deru nit sosal nit indi ay audio wax ci moom lu ñaaw ne danga koo xamal lii ngay liggéeyee jamono ji lu Adamo doon def rek tey moom ngay def fii sama live la dëgg ngay dégg. non wuy ma dëgg ngay dégg ci sama live fii mën naa noppi une heure de temps mais su may waxee noppil fii sama live la dëgg ngay dégg Adamo ni mu meloon doon ko def ak li Adamo doon def di ko wax ngay wax ne Adamo dafa bon day yàq ay der moom ngay def jamono ji sosal ay gor yàq ay gor tuumaal leen tous les noms traité leen ay caga waxal leen lu ñaaw Cheikh Ahmed kenn xamee wula lu baax yaag Adamo teg loo xamee Cheikh Ahmed
luy réyal lëf luy guddal ay koy data boo koy macc nii ngay def sa ñaari bëñ ñi da nga koy dajale koy nii lan koy macce data boo koy kat da ngay tey wax yu bon wax yu salte yàq ay der sos même amul même chose li Adamo di def rek ngay def c'est la même chose léegi nag danoo bëgg mu arrêté danoo bëgg nga arrêté li ngay def nga bàyyi deru nit ñi ngay yàq Momo Dieng nit ku baax la bokk fu baax Alaaji Njugo Jeng mooy baayam mu bokk fu baax waa Bargny ñëpp gërëm ko yaayam gërëm ko papaam gërëm ko du yow yaay jóge fële ca àll ba toog ne da ngay yàq deru Momo Dieng ndax jay naa dafa yëkkati xaalis jox la pour nga koy jàppale nekkal nit am na ay mbokk am ñu ko wër boo génnoon wax tey doo ko defati ndax li may dugal a raw li nga yore waxoon naa la ko moo tax tey xaw ma noo def sa live ba génnoo loolu sa affaire la kaa bi ni ñëpp la ko doon laaj tey nekkal nit koo ëpp li mbokk mënoo koo jëw bàyyil yàq der ak sos ak wax lu ñaaw ak yàq deru nit loolu baaxul nekkal nit léegi nag mën nga wax. merci lenn rek laa lay ñaan bi ngay wax dafa mel ni awma làmmeñ da mbug nga noppi ba ma pare gis nga bi nga juddoon am jom lool da soppee may woo waa Gambie gars yi nee na ma bu ci boole Gambie yëpp quoi Gambie yëpp moom ngay waxal ndax yow kenn nawlawu la ci Gambie ñoom moo doon woo nii saa yoo paree rek noppi waaw dama maa ngi lay déglu gis nga yow li ngay wax ni li gën a métti mooy saa yoo ubbee sa gémmiñ gi rek yaa ngi wàññi sa bopp te yëguloo ko waaw nu may wàññee sama bopp noppi rek yow dinaa wax dinaa tontu mën naa wax bi nga doon wax dama noppi dama bëgg nga tëj sa gémmiñ. non dama amul temps bu bëri moo tax ndax dama war a jàll ci match yi. gars yi dañ may xaar amoo temps déglu ma. kon ñeme woo da ngay noppi noppil tëjal sa gémmiñ. nekkuma fi di bennal de man ay dëgg laa la doon wax pour nga dégg ko. benn lu ma de man noppi naa nekk naa gentleman noppil ma wax. léegi waxal waaw merci tëjal rek tëjal sa gémmiñ gi li nga war a laajte dinaa ko laaj dinaa ko tontu ci biir wax gi noppi rek. demal li ngay wax li ci gën a yéeme mooy saa yoo ubbee sa loolu noonu nga tuddee gémmiñ saa yoo noppee gën a xeeb sa bopp yokku ca la nga xeebu woon muy benn yow soo taxawee ne yow da nga bàyyi kaa xam nga ne da ngay fen ñi lay déglu xam ne ne da ngay fen mënoo koo bàyyi Cheikh Ahmed moo ñëw wàcc moom niveau am fekk la sa niveau tegal la ndëgg sërëx nga daanu sa xol bi di bon mënoo koo muñ nga am gàcce googu moo la yóbbee da ngay duul nag waxoo dëgg da ngay duul dama ne la waxoo dëgg da ngay duul yow mënoo maa bàyyiloo sarab ndayam man dama changé parce que dama dugg ci match yi xamante ñoom MMK xamante keneen ak keneen non dama ne la non mayu ma ñëw yow da xoolal da nga ñàkk fulla ñàkk fayda yow mënoo maa changé lal dara mënoo maa merloo waat ba ma delloo waat ci loo xam ne nii bugguma cee dellu amul dara loo ma mën a changé mënoo moo importer dara ba bare sax xam nga lu ma léegi lu ma la mën a wax ba wax la mooy man dama amul sax lu may benn yaa ngi sa live taalal sa live nga dem wax ko fa li ma la doon wax naa la ko dégg nga ko continuer nga taal sa live nga wax li ma la war a wax yëpp wax naa la non dama amul temps bennal temps ku ñàkk fayda laa amul man aw ma jot aw ma jot sa live aw ma jot nekk fi naan ay kaawam maa la tegal ndigg sarax li ma ko wax la dégg dama bëgg wax ju baax ñu dégg ko man aw ma jot nekk fii di bennal yàq deru nit ñi na ko bàyyi ak wax lu ñaaw jël artistes yi di yàq seen der na arrêté loolu man aw ma temps wu bennal kii dafa ñàkk ndayu fayda ay Sénégalais nan ngeen mën a nangoo doomu xaram ji jóge ca àll ba jàpp seen artistes yi di leen traité ay caga jàpp seen jigéen ñi di leen wax ne ay caga lanu di leen menacer jigéen ñi di yàq seen der nan ngeen mën a nangoo yëfu doomu xaram yooyu ñu koy def seen dëkk nan ngeen ko mën a nangoo loolu moo fii kat data ndayam jeex maa ngi jégalu sax ci saaga yi aw ma jot man bu may nekk di benn ku ñàkk fayda kee aw ma jotam yàq der bi ak li muy def nit ñi moo ma metti artistes yi bu jëlee Momo tey yàq deram teg à côté jël Mia Guissé yàq deram teg
à côté jël Viviane yàq deram teg à côté Wally Ballago Seck mu sosol ko Doro mu sosol ko ñëpp mu duula leen aw ma jot bu may bennoo ak moom ay dëgg laa koy wax ku ma ci waxati lu ñaaw dinaa ñëw teg ko fii moo ma demandé seetsewu ma ko moo fekk may live mu daal di may demandé ma dugal ko demandé wu ma ko sama yónnewul ci moom ay dëgg laa doon wax naa ko nii la affaire bi demee waaw kay Kaliphone bismillah dama am naka mu gaañ kool alhamdulilah bismillah maa ngi lay jox kàddu maa ngi doon déglu tuuti nii ngay wax Ahmed Cissé di ko naan doo sénégalais muy mer sama mbokk Haalpulaar yi dañuy naan leggal ko booyen di am foofu wanataan nooro mooy bant lu mu yàgg-yàgg si dex du tax mu soppale ku nekk jësit Ahmed Cissé voix bi rek boo ko déggee rek voix bi rek nga xam ne du sénégalais d'origine sénégalais fu mu waxee même boo nekkoon si néeg di nelaw nga dégg rek di nga ne kii di wax sénégalais la ñu ne ko doo sénégalais mu ngi mer li nga doon nag boo ko bañee dafa fekk nga gën see ñaaw xanaa gambien bu mu nekk fieru si tey jii sénégalais du toog si réseaux sociaux adduna yëpp di ko seetaan mu naan ay nii ngay daanoog nii ngay macceeg bajoog lëfëg dataak yu katt ndeem yooyu ñun xamuñu ko yooyu du sunu culture ñun jànguñu ko loolu rek dale wane que du sénégalais amul benn sénégalais bu juddoo Sénégal yaroo Sénégal nekk si TikTok wala si YouTube wala si Facebook di waxee genre wax yooyu amut ñun dafa am lu ñuy rus mën nañu saaga nag mais jomb nañu ubbi sunu ay gémmiñ sunu yaay duñu dégg sunu papa sunu ay doom ñu toog naan nii ngay daanoo nii ngay juutalee nii ngay maccee nous on n'est pas dans ça tey jii yaa ko gën 10 milliards de fois xam nga waa ji lu ko sonal mooy wut buzz moom xam na bu baax kuy kali bu toogee si réseaux sociaux yi di ubbeeku sénégalais yi di ko naan da nga xam lu bari ci Sénégal barki yonent bi xamul dara si Sénégal ba mu toogee fii di sosal Kaliphone amul benn audio bu mu teg ne dégg leen Kaliphone keroog la am lenn mooy affaire Lac de Guiers 2 te ñooñu xam naa joteeg Lac de Guiers filmé woon ko ñooñu ñoo ko jox ay vidéo mu ñëw toog si internet bi naan Lac de Guiers 2 vidéo yee ngi nii ba muy encaissé moo nin loolu Adamo yor na ko bu yàgg mais Adamo ñëwul fii teg ko parce que bëggutoon yàq Lac de Guiers mais gis nga moom ñëw na teg ay vidéo Lac de Guiers di wane ne que Lac de Guiers encaissé na moo nin pour lan pour yàq deru Lac de Guiers pour yàq sénégalais bi yeneen sénégalais nag di ko partagé. doo ko teg mais moom loolu buzz la si wut naan man maa teg vidéo Lac de Guiers yi pour lan pour yàq benn Lac de Guiers boo xam ne mbër la yàlla teg na ko nattu ñu war ko ñaanal pour mu génn fee mu nekk muy ñëw di wër buzz si moom naan vidéo yéegi nii ba muy jat xaalis ba muy patati yooyu la mën affaire Doro Gueye bi amul audio bu mu leen si mën a génne wala vidéo toog na di si wut buzz naan daa am colonel bu nekk ci biir daa am kee di fen rek di duulek di ubbeeku rek sénégalais nag di ko partagé adduna du neex ba nga nekk sénégalais am carte d'identité Sénégal signifie pas sénégalais nga parce que tey ay sénégalais jóge nañu Sénégal googu ñëw France am carte d'identité français mais signifie pas que ay français lañu ay sénégalais ñu ngi Amérique am carte d'identité américain nationalité américain mais signifie pas ay américain lañu ñun pour être sénégalais il faut être digne de son nom il faut être fier d'être sénégalais nga xam du yu ñàkk fayda yi da nga koy andi si ay réseau ñun danoo gëm lu nu doon xejoo si ñun bokkoo si ñun Gambia bee nga bokk gis nga léegi Adamo am na ku ko woo si mbokku Gambia yi bokkuñu ak yow Gambien yi dañoo diiñ Gambien yi ñu ngi Angleterre ñii ñu ngi Sweden ñii ñu ngi Amérique dañoo gëm lu nu doon xam lu nu doon doo gis beneen Gambien toog si réseaux sociaux yi di wax yu ñàkk fayda yu no sense comme ni ko Gambien yi di waxee yu amul bopp amul genn Gambien dafa xam caractère xam boppam lu mu gëm mooy liggéey daan doole kenn du ko yeb loolu la Gambien xam mais yow mbalit nga si Gambie Gambien yi fieruñu si yow Gambien yi toppuñu la Gambien yi bëgguñu la
moo tax léegi sax Adamo ne am na mbokk Gambien bu ko woo pour ne ko Gambien yi nii Gambien yi. Adamo Gambien yi ñu bëri ak ñoo baax ñii ñu ngi Amérique ñii ñu ngi Angleterre ñii ñu ngi Sweden ñii ñu ngi Allemagne ñii ñu ngi France Gambien d'origine Gambien yi danoo jàng alxuraan gëm yàlla ñu si bëri dem nañu màkk wala yóbbu seeni ay waajur màkk dam leex lu leer de Gambien yi dañuy jël benn Youssou Ndour Sénégal andi ko Gambi teral ko jël benn Wally Seck Sénégal andi ko Gambi teral ko jël benn Assane Ndiaye andi Gambi teral loolu la Gambien sekk ak sénégalais teranga bu njëkk balaa chinois yi di ñëw Sénégal sénégalais yi fu ñu doon jënd jee seen marchandise mooy dem ba Gambie di fa jënd ay marchandise mooy saabu ñu doon sangoo yeeg ak yeneen marchandise boobu sénégalais taluloon dem Dubaï sénégalais taluloon dem Chine sénégalais taluloon dem Turquie sénégalais fu mu doon dem mooy Gambie jënd marchandise fay douane ñëw biir Sénégal jaay léegi la rek la sénégalais yi bëri damatul Gambie jënd marchandise di dem ay Turquie wala leneen mais Gambien yi dañoo fier nekk Gambien moom Gambien yi bëgguñu ko parce que fierul sax nekk Gambien nee nañu li nga doon boo ko bañee dafa fekk nga gën see ñaaw nooy nekkee d'origine Gambien nga war a représenter Gambien mais yow sa bopp bëggoo nekk Gambien moo tax Gambien yi ne ko kii comme bëggul nekk sunu mbokku Gambien ñun ñoo ko njëkk bañ ma wax la lenn Gambien d'origine ñoom bu ñu demoon ba yëmal xiyaam biir Amérique jàkkaarloog américain bi dañ koy ne from Gambia gëm Gambien mais moom boo ko laajee lan nga mu ne sénégalais te du sénégalais moo tax Gambien ne kii lan moo tax gëmul Gambien bu mu doon parce que nit ku bon la mu ngi ñëw di jéem a lekk yuuru yenn sénégalais yi mu ngi noonu daal de toute façon daal Gambien yi xam nañ ne kii tekkiwul franc. merci beaucoup Karim. waaw ba tey ñoo gisandoo élément boobu noonu si diggante ñaari doom ndey yi muy kan Cheikh Ahmed Cissé ak kii di Adamo ba tey xuloo bi di continuer ci diggante Doro Gueye mii ñu jàpp fan yi que bés ni que tey jàpp nañ ne Doro Gueye dafay tëdd. am nañ dinañ jot yeneen information yu ñu am rek incha allah nañ la ko jox ba tey tamit kii ci ba jaxite ak kii di Imam Ndaw tamit ba tey ñoom tamit dañuy tëdd lii di 3 mois. pen ak 300 000 amende xam naa ñooñu 3 mois rek la ñuy tëdd bu ñu paree bu ñu fayee seen i pen mooy 300 000 boobu amende boobu après ñu delluwaat si seen i njaboot ba tey tamit noonu la ñu ngi gis xuloo boobu noonu ci diggante ñaari doom ndey yooyu noonu ba tey ñuy continuer di xuloo ci ay kii sama nit la kii du sama nit man li ma tax a jóg mooy bon éclaircir les choses Cheikh Ahmed Cissé moom gis nañ ko gis nañ à chaque fois saa bu tapé live rek ça veut dire que ne moom cas lay indi bu indee cas nga éclaircir certaines choses boo seetee récemment ci la doon éclaircir lii di kaawu kii di mbër mi mooy Lac de Guiers 2 ba tax na jot na cee wax lu bëri indi tamit ay leeral yu bëri ba tey tamit noonu lay continuer ci noonu la ñuy desandi yem ci sunu chronique du jour ñu ànd ci kan Rita Paradis Massay ñu dem xool extrait boobu noonu ñu ñëwaat. di wax ne kontaan nañu ci Maria Sine may sa bige Maria Sine Mar séeri Soxna Aïdara nee naa la geste bi nga defal Mia Guissé ñun Faramareen yëpp dañ cee kontaan ndax nee naa la yow loo maye yaa ko moom jëloo xaalisu kenn di ko maye sa xaalis nga yor di maye rek yow loo maye gis nga woy wu rëy woowu nga woyal Awa Baba Thiam loo maye yaa ko moom googu nga woy yow loo maye yaa ko moom ñun Faramareen yëpp kontaan nañu te xam nga sax nag ñun lu tax ñu kontaan bégal gi nga bégal Mia Guissé moo tax ñu gën a kontaan ndax nee naa la nit buy liggéey ba jar ñu ne ko jaraboot nga ñëw décorer ko may ko xaalis non Wally nag noobul la Maria Sine yaay noobul chéri soxna yaa baax yaa gore yaa riche yaa am ay valeur yow dangay xam fii metti nga ñëw def fa micro mu wér Mia Guissé ku ko teral yàlla dalay teral parce que xam nga lu tax xale bee mën a woy dégg daali démb daali tey daali ma saa yaa am feeling am caaj ba pare xoola lu mu woy it la ñëpp dañ koy challenge mu mën a woy lool bu la neexoon nag nga ne yow doo ko teral waaye dangaa ñàkk kii ñaan baax yaa gën yaa riche nga ñëw fekk Mia Guissé teral ko jox ko xaalis bu weex tal xaalis dafa neex te sës ci xol koo koy may ku ne
xaalis sa neex am na ñoo xam ne seen 100 francs du génn am na ñoo xam ne ay samba àllar lañu fa ñu warta maye la ñuy maye waaye gis nga Maria Sin may sa bige Maria Sin Mar fi mu war a maye ci mayeekaay bi lay ñëw rek riig fa may ga yaa baax yaa gën yaa riche xoola say date yu xeere Espagne Italie Belgique Angers Belgique yow sa date yu xeere yi da nga koy joué ji ci jàmm ak salaam parce que xam nga lu tax dangaa teral buur teral baadoolo Wally koo mën a dimbali ci àddina dimbali nga ko teraanga rek ngay def yow da ngay gis sa nawle artiste di woy la muy woy neex nga ñëw teral ko ci li nga am xam nga loolu yombul am nañu fi yor ay milliards te 100 francs wu Mali bi gën a ndaw duñ ko may nit duñu dimbali nit yow da ngay dimbali waate da ngay maye ci sa alal waaye Wally sa xol a rafet nag yaa baax man xam nga man dama bëgg mi yaa gisee donc bi ma gisee Wally di ko teral non sama karawu yaram bopp bi moo doon def nii di say-say ma ne non lii dafa rafet dafa neex ñun Faramareen yëpp ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér yàlla musal la ci cat làmmeñ ak ay bët waaye bu leen fàtte ne nag xoola maa ngi Le Soleil restaurant Le Soleil à la lagune de saumon chez Adams xoola gambas yu saf yu neex crevette gambas coof dorade poulet frite poulet yaasa brochette de lot nee naa la yu xeere lañ fay jaay ahlan wa sahlan xoola fii ku ñëw da ngay kontaan da ngay bég bu leen topp xoola bu kenn topp neex-neex gi ba fàttee ñëw toog lekk ba suur naan ba mandi ba pare équipe bu dynamique ñoo fa nekk Le Soleil dexu maam sa ngay lekk brise bi di la dugg doo am benn stress lu la metti ci àddina nga ñëw toog ci lagine bi jàkkaarloog brise bi di lekk xoola Le Soleil chez Adams jàkkaarloog dexu maam sang gi di lekk brise ba di la upp bu nee naa la Yves chaque jour damay may publicité bi ma di ko dugalaale loolu maa ko dugal ci xoola suñu people bu leen raté benn yoon ñëw lekk si suñuy gambas crevette coof ak yeneen ya ca des waaye en tout cas daal lu wax ji neex Maria Sin may sa biige Maria Sin Mar wax dëgg fa yàlla àddina bi kontaan nañ ci yow yal na la yàlla lafal cat musal la ci làmmeñ bot bu aay defal la jàmm ak salaam nee naa la bu ma jugee foofu yéen ñiy toppandoo Wally Seck yéen laay wax waajooju noonu dëkk xaw ma Kaolack nga dëkk xaw ma foo dëkk ay waay tojal sabaat bi Wally ku koy toppandoo dégg naa nag nga naan da nga doon jaay bàyyi nga jaay ma musique day ànd ak liggéey bul bàyyi liggéey bi musique day ànd ak liggéey de musique ku koy def boole ci ale liggéey booy liggéeyaale ndax musique ku Sénégal am na ñoo xam ne mayu leen xaalis di surtout yéen gorba gii di doog a jug musique fayu leen boole leen ci liggéey mu gën a neex nee naa la musique kan la fay Maria Sin may sa biige Maria Sin Mar ndax moom nag daal liggéey démb tey doog a ñëw waaye yéen ñiy toppandoo Wally ñu naan leen ay Wally 2 yéen laay waxal dem leen ngeen toj seen xutu xatay toj seen baat yi mën a woy nit boo koy toppandoo dangay mën a woy sa baat toj boo nee dar nit ñi kontaan waaye nga ne dar ñu yàkkamti nga noppi ay waay ay woy day neex ay woy bu neexul day mel ni mbubb mu xat moo sol di bëgg a simi yére bi ndax dalay sonal ndax xat yéen ñi nekk ay Wally 2 yéen laay wax dem leen ngeen jàng musique jël leen seen temps ngeen di woyantu ak di woy def ay corde vocale ba seen baat yi toj waaye xam nga ngay woy nit ñi naan kii lu muy wax nii te yow nga def ay corde vocale ba seen baat yi toj waaye xam nga ngay woy nit ñi naan kii lu muy wax nii te yow nga ne Wally 2 ngay roy Wally ku koy roy dangay mën a woy saboté wu ma leen nag c'était juste pour wax leen ne toj leen seen baat ngeen mën a woy. waaw gis nañ extrait boobu noonu Rita def muy chroniqueuse fii ci kër gi muy sunu People TV ñu koy jaajëfal nag ci chronique yoo am solo yu muy def di ko teg si sunu People daal surtout YouTube sunu People TV ñu ngi koy jaajëfal nag ñu gis nag thème yi muy abordé dafa am importance gis nañ tamit mooy lijjanti yenn kaay di ko teg moo ci wax moom tamit ni may lijjantee kaay moom tamit noonu lay lijjantee kaay waaye nag danañ ko wax jàmm yaramam xam naa tamit noonu lañ koy def à chaque fois ñu leen di indil information ba tey loolu mooy suñu foofu la ñuy ndar xeppee li de replay du buzz xam naa danañ ñu jox dig daje ba ëllëg ci beneen chronique ci yeneen i cas xam naa ñi ngi leen di jaajëfal jërëjëf.